lan ngeen xale bi yaa rafet sa bàjjan moo la ma yóbbu taar jonga ma ñëwal jonga ma danga rafet civilisé yow bu la neexee yëngu maanaam ko xale bi yaa rafet sa bàjjan moo la ma yóbbu taar ay jaayu njànk la ay jaayu njànk la ay jaayu njànk la yow nii ay yow maa lay dégg fii boobu léegi fii rek yow fulman da ngay mbalak sax da ngay soñ ci rek yow de yaay kañ nga doon géwél bay laaj avance kañ laa doon géwal bay laaj avance gone yi de li nekk ñoom maa ko def si ñoom yow de doo fa tax rek fi mu doon dara nekkul ci yow waaw léegi ini xaalis bi fol xaalis ma laa la jox muy avance yi ñun ñett ñooy joué programme bi kay ini avance yi moo ko yow nga dem ba ma dikkee damaa wax ak yow waaw wax ak ma damay lan joxuma la sama xaalis waaw kii da way jox xaalis maa la fekk nii nga mel ni ma jox sama xaalis xanaa kon man wéeru ma fariyoot ñaalu gi naa ko daan jël yaa ngi dégg loolu ma jël sa gisee ma lay laaj ñoom dañu maa wax lu leel dañu maa wax ñaan ko ku fi ñëw di ñu seet wax ko nekk ñu fi ñu ngi si ville ñoom ñoo lii lañ la wax yow ñoo ko wax ñoo ko fi ñëw di ma seet ne ko dañoo génn léegi ana ñu ñoom waaw dama wax la nga koy dee ba pare ñoom ñoo ngi fi wala nekkuñu fi léegi waaw ñu ngi si ville ñu ngi si waaye loolu lañ la waaw woo leen nee leen du ñu la waroon a seet du ñoom ñeneen la woo leen ñëwal jàmm ni gaaw ñëwal ma déglu génn ay waay fali yoo lay woy ñaali gi la see woy ye jël woy la le daa jax lan ba jàmm kii karawam bu bëri bii rek affaire bi mën na seeleel ay sëñ bi tey nga ma tey nit day am sutura di waaye kii li ma la bëgg a wax mooy ndax yow xalaf nga duma sa morom ñànku dama lay ñuus de ñànku wër nga yow wala lan la wil naa kay foofu man sa nijaay ngay xool ba mu neex ma nga am ndax xaraf nga waaw li walay laaj xoolal duma sa morom ba nga may laajaat loolu de waaye ki li muy def nii maa xaal laa da ngaa xëy nag mënta ñaar waaye di ma ne ma doxal nga fi yëpp nga am ay da ngaa xëy ku doxal yow yaa doxal kay yow ki wér yow bul faale bu toppatoo doxal sa yaa ngi baax dama leen faale bilaay di nga génn kër gi fiisi da nga génn kër gi yow mi da nga génn kër gi yow mi da nga génn kër gi nga may sa fattu mu ne sa kanam gu gàtt demal banu bëgguñu la kii dañu abal de